أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defa ñu tawfiq ak taysiir méngoo suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkutéef ci barka Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu bàyyi ngi tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jabrul kasri mu ne xat saaba jaxasoona sawqun nabi cofeleeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al Mustafa kade kuñ tànn adam yi sama der faxal tasi lan na ndax dana yol dam yi sama deret min bëxdil du muuxi gannaaw jeexu rongoñ yi bàyyi mu ne radiyallahu anhu cofeelu yonent yàlla man sallallahu alayhi wa sallam jaxasoona ak sama der bi mu ne ndax sama deret bi day yol nag gannaaw ba sama rongoñ yi jeexee gannaaw ba ma jooyee ba sama rongoñ yi jeex ndax damay jooy deretam déet waaw bàyyi mu ne taala yàgg na albukaa u jooyi waxaata ab yadda jëm ba weex dami sama rongoñ min hërëmin ci màgget wala hajabun du kéemaan min sey bi zi hërëmi ci béjaaw ak borom ak màgget de bàyyi mu ne radiyallahu anhu jooy naa jooju yàgg ba sama rongoñ yi sax mujj weex tal ndax màgget mu ne waaye nag du kéemaan maanaam du kéemtaan de màgget di bu béjaaw de mu ne walastu déet man bàyyi ab kii may jooy ala maxnal xaraa idi ci wàccuwaayu jongoma yi bal li fi nekk kay min fax di faaxi di saklin ngir nemeku aji ñàkk ak kem de muy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam nuxbatul umami ki nga xamante ne mooy tànneefu mboolem xeet yi wala nga ne ki nga xamante ne mooy tànneefu mboolem ñii di de bàyyi mu ne déet nag man may jooy ngir jongoma yi wàcc dégg nga wala jongoma yi nga xamante ne ñoo nekk sama kër gi ma di leen gis déet doo ñoo man du ma jooy ngir ñooñu de waaye nag maa ngi jooy ngir yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne moo ñàkk ndend de mooy ki nga xamante ne mooy tànneefu mboolem xeet yi wala nga ne mooy tànneefu mboolem njiit yi de sallallahu alayhi wasallam mu ne al ajwadul karamu kay doomi aji tedd ibnu ajwadul karami kay doomi aji tedd ibnul ajwadil karami kay doomi aji tedd ibnul ajwadil karami kay doomi aji tedd de xayril baraya mooy ki gën ci mbindeef yi habibillahi mooy soppe yàlla markazina mooy suñu koom mahwal masakini mooy tàppuwaayu miskini min xurbin ci moo xam arab la min xurbin moo xam arab la wa min hajabin wala hajam waaw bàyyi mu ne yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam moo gën ci mbindeef yi dégg nga mooy sang mbindeef yëpp de ndax mbindeef yëpp ñu ngi jóge ko ci moom de kon mooy seen sang ndax yàlla yonent bi rek moom la bind sallallahu alayhi wasallam mu jël ci leeru yonent bi bind ci lépp lu ci des kon lépp ngi bàyyi ko ci yonent bi moo tax mooy sang mbindeef yi de bàyyi mu ne yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy soppee yàlla bi yonent bi Habib la mooy soppeek yàlla bi waxoon naa fi démb ma ne Habib ak Khalil am na ay sew-sew yi ci nekk de Habib mooy kan mooy ki nga xamante ne moom dañ koy may te du ñaan Khalil nag mooy ki nga xamante ne moom xarit la day ñaan ñu door ko may de loolu mooy seen uute de wa min hajabin mu ne wala hajam de dégg nga kon yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam moo gën ci mbindeef yi moom soppe la te mooy suñu koom bàyyi mu ne yonent yàlla sallallahu mooy suñu koom de mooy tàppuwaayu dégg nga arab yi miskin yi ci arab yi ak ci xajam yi de yonent yi sallallahu alayhi wasallam mooy suñ koom dégg nga waaye itam moom mooy tàppu miskin yi ci arab yi ak ci xajam yi lu dul arab rek loolu xajam la de dégg nga bàyyi mu ne radiyallahu anhu jamir ramadi aji bëri ci doom la de jamir ramadi nag suñ ko waxee dégg nga mooy doo demee ci daara yu njëkk yi boobu courant amagut da ngay gis ne dañ doon dem ci àll bi taxan ay matt ñëw indi ko ci daara ji du guddi jotee
moom la ñuy taal di ko niitloo ngir di mun a jàng guddi gi de doomu taal boobu nag matt yi di génnee nga xam ne dañ koy fay jóor ci ëtt bi jóor ko fa ba mu mujj sut xale loolu mooy jami ramadi de waaye nag arab du waxee jami ramadi rek mooy ku mun a joxe ñam la bàyyi mu ne yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ku mun a joxe ñam la de hasilil fadli aji làpp la ci mboccoor maanaam doomu gëlëm yi dañoo làpp ndax meew yi ñu waroon a namp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jox gan yi de laysa lahu déet di ko ñeel xamun itte sawalaahi ku dut yàlla siwalaahi ku dut yàlla de fil ixtaa'i ci joxe wala xërëmi ak ci xañe de bàyyi mu ne yonent yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam ku mun a joxe ñam la dégg nga ku mun a teral gan la mu ne amul itte ci kenn ku dut yàlla de ci yàlla lay joxe ci yàlla lay xañe de képp koo xamante ne yonent bi jox na la ngir yàlla moo tax mu jox la képp koo xamante ne yonent bi xañ na la ngir yàlla moo tax mu xañ la de bàyyi mu ne yaa rabbi yow sama borom sali yàlla nga dooli xéewal ala haadil basiri ci ki nga xamante ne mooy aji jubal mindeefi al muqafa kade kuñ xencu al mustafa kade kuñ tànn al muntaqa kade kuñ segg wal kawnu te boobu mindeefi fil hadami ñu ngi ci ñàkk de bàyyi mu ne radiyallahu anhu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne yal na yàlla dooli xéewal ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi jubal mindeefi de mboole mindeefi képp ku ci jub rek yaa ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la jubal de te mooy kii ñëpp di xencu de ñëpp a koy fuglu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga te jamono ji ñu nekk ñi ci bés yi rek da nga xam li mu ngi lay won ne li Baay wax nii dëgg la ndax ñëpp a ngi xencu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam di def ay mawlid di def ay burdu di waxtaanee yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam kon ñëpp a ngi koy xencu de Baay mu ne mooy kuñ tànn ki yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam dañ koo tànn waxoon nañ ko démb ndax moom waxoon ne ana min xiyaarin min xiyaar maay doomi kuñ tànn di doomi kuñ tànn di doomi kuñ tànn ndax lan yonent bi dañ koo tànn ndax ñaata yonent ñoo am téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent moo am de ñu tànn ci ñooñu ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñu tànn ci ñooñu ñaar fukk ak juróom ñu tànn ci ñooñu juróom ñu tànn ci juróom yooyu kenn muy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam kon dañ koo tànn rek waaye baayam itam Abdoulaye dañ koo tànn ndax amoon na ay doomu baay dégg nga ñu tànn ko ci biir doomu baayam yooyu kon kuñ tànn la de waaye itam maamam dañ koo tànn ndax moom itam amoon na ay doomu baay ci biir doomu baayam yooyu moom lañ ci tànn moom Abu Mutalib de kon moo tax yonent bi ne dañ mu ne al Mustafa kade kuñ tànn dégg nga yonent bi dañ koo tànn de mooy kuñ mu ne mooy kuñ segg ki yonent bi sax dañ koo segg ci mbindeef yëpp dégg nga lañ ko biir ci biir mbindeef yëpp lañ ko seggee de muy tànn fekk yàlla mu ngi mel ni rek tey yow miy bay nga am sa jiwu gerte dégg nga doo jël saaku gerte bi yëpp rek nga dem jikku nga dem suul ko ci àll bi déedéet da ngay xolli doo xoolee nga lay daal di tànn ba nga jël kemb gi teg ko fële ne lii mooy jiwu bi li ci des nag mooy laxa yi ak xarit yi yooyu moom da nga koy yóbbu ci toggekaay bi de noonu nag la yàlla def yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam li mbindeef yi di bëri yëpp yàlla tàgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir mbindeef yooyu noonu de kon dañ koo segg boobu benn mbindeef amagul de boobu ñëpp ñu ngi ci pays ñàkk bàyyi mu ne salim yàlla nga dolli musal dégg nga sëriñ bi mu ne sali wa salim la waaye wéy bi moo ko attanut moo tax mu ne salim yàlla nga dolli musal xale yi ci yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam waxut yàlla nga xommat lii ñeel ma lépp la nga xamante ne aroomu danaa ko sàkku wala nga ne maa ngi koy sàkku warum ma yàlla nga yëwanal wala nga ne yàlla nga réparé xaala abdin mbiram jaam bi wala nga ne melo jaam bi zalilil kay aji torox waasilil hummami kay aji tegaloo ci ay njàqare wala nga ne kay aji jokkook ay njàqare bàyyi mu ne radiyallahu anhu yan na yàlla dolli musal yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam te ommatal ma lépp li nga xamante ne sàkku naa ko
te yëwanal sama bépp mbir de ndax man mii aji torox laa wala nga ne aji jokkal ak mboolem njàqare yi de wax di yàlla ngay jubale almuhiba aji sopp ji siraatan yoon boo xam ne yastaqiimu dana jubee bi ci man yaa man yow mi nga xamante ne daa woote nga aljafalaa wootek matale rek bàyyi mu ne jafalaa nag mooy woote boo xamante ne ñëpp nga oo bàyyi woo kenn dégg nga dafa matal mbëpp mi ndeefi de naqaraa nag mooy woote boo xamante ne daa am ñooy tànn de ni yéen nii laa soxla ñëw leen de kon loolu mooy uute jafalaa ak naqaraa dégg nga lil Mustafa ñeel kuñ tànn ki alxasami mooy kuñ tànn ci mboolem xeeti yiw yi de bàyyi mu ne yal na yàlla jubal aji sopp ji ci yoon boo xamante ne dana ci jubee ci man mboolem koo xamante ne rek samay soppe nga yàlla nga ko teg sama yoon ba mu jubee ci man de yow mi nga xamante ne yaa wooteeg matale ci yonent yaama salaay salaam miñ tànn ci mboolem xeet yi yiw yi mboolem xeet yi yiw yi de bàyyi mu ne wa axti yàlla nga jox almuhiba aji sopp ji nawaaleen may boo xamante ne yastalizu dana bànneexoo bi ci maya yaa man yow mi nga xamante ne xabaa may nga ak diine wa dunya ak àdduna bisal xadmi ci bii aji mottali rek Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaane mu ne yal na yàlla jox aji sopp ji may boo xamante ne dana ko bànneexoo rek yow mi nga xamante ne may nga aji mottali ji te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam diine ak àdduna de bi jaahi man ci darajaay ka nga xamante ne saada sangoona kulal xalqi bépp mbindeefi fii azalin ci azal li tag fii yàlla nga fegal xani fa man bàyyi kay dal xas mi pexeeb aji xuloo ji wala xakami ak aji atte ji de maanaam nga musal ma ci pexey aji xuloo ak aji atte moo xam procureur la wala inspecteur la wala koo xamante ne rek xaadi boo xamante ne mu ngi atte rek yàlla nga ma musal seen xay de mu ne ci darajaay yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne ci azal la nekkee sang mboolem mbindeef yi booba dara amagut dégg nga yal nag ma fegal nag man bàyyi aji pexeeb aji xuloo ji wala ak aji attekat bi rek mu ne ixtada jubee na bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam man hadaawu képp koo xamante ne jubal nga ko allahu yàlla naa la am na bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam man naa la képp koo xamante ne am na phase texe bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam man phase képp koo xamante ne texe na bi bin nihami ci ay xéwal de bàyyi mu ne képp koo xamante ne yàlla jubal na ko rek mu ngi ko jubalee ci yonent yàlla man sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xamante ne texe nga rek yaa ngi texee ci yonent yàlla man sallallahu alayhi wasallam képp koo xamante ne am nga xéwal dégg nga xéwal googu yaa ngi ko amee ci yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam de mu ne is ngir yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam baxru juudin mooy géejëb tabe de walakin li fi nekk mawju ay duusam az-zahabu kem wurus la de al ibrizu waaye aji sell akrim yéemal ak tedd ngaam bi haza ci kii al jamihil siyami ci képp koo xamante ne dajale ci ki nga xamante ne moo dajale mboolem jikko yuñ sant yi de bàyyi mu ne radiyallahu anhu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy géejëb tabe yonent bi dafa tabe woon tabe goo xamante ne comme te wax set la dégg nga noonu la meloon ci tabe rek wala nga ne comme ni jëmbaraay bëree maanaam pepp suuf ni bëree dégg nga wax ji noonu la yonent bi doon maye rek yonent bi doon maye goo xamante ne ragalut ñàkk rek lépp lu mosoon am rek da koy joxe tegtal rek benn bés ab yéefar ñëw na ci moom xas ko ne ko xam nga ne gëmuma la doo dara doo tus yonent bi ngay oote doo moom de mun a jox leen ko fukki gërëm dégg nga ñu jox ko mu waxaat loolu mun a jox leen ko fukki gërëm dégg nga mu waxaat loolu mun a jox leen ko fukki gërëm di ko jox ba waaj ne ko wallaay gëñ naa ne maa ngi gëñ ci yàlla ne jaay sa ngi mi def yow yaay yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam de dal dugg ci diine lislaam yonent bi benn bés or na
ñëw ci soxna Aysa ne ko ndax li ma lekk am na fi mu ne ko ndax da ko fee bàyyi woon mu dal di takkaak biiram dem xiifaat dégg nga or na bëccëg bi or na guddi gi su suba sañ mu ñëwaat yendu ca jàkka ja ba ngoon mu ñëw mu ne ko ndax lu ma lekk am na fi mu ne ko ndax da ko fee bàyyi woon dégg nga sa gannaaw suba si itam noonu ba loolu amee nag soxna Aysa gis ne yonent bi xiifa nga koy sonal de mu dal di yot ndànk rek dem ci Seydina Ousmane ne ko kawteef xay am na mu ne ko la xew mu ne ko yonent bi ñetti fan a ngi nii mu ngi teglante or gu dégg bëccëg amul lu mu lekk mu ne ko toskare ñeel na ma nekk fii di milliardaire jeexalu ma dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xiif wallaay toskare ñeel na ma mu ne sëfal leen ma lépp lu ñuy lekk ci dugub dégg nga ci mboq ci bele ci tàndarma ci lépp loo xamante rek amoon na ci dëkk ba rek mu sëf ko ci ay gëlëm dégg nga indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi ñëwee nag na soxna Aysa ndax lu ma lekk am na fi mu ne ko ba mu des mu ne ko ku ko fi indi mu ne ko Seydina Ousmane moo ko fi indi de dégg nga yonent bi fu mu toog dégg nga ba dog ba julli timis ba pare la dal di oote nit ñi di ñëw miy joxe nit ñi di ñëw miy joxe nit ñi di ñëw miy joxe ba bàyyiwul sax dépasse ci biir këram kooku xam nga ne ko tabe la de dégg nga soxna Aysa ne ko kër gi dara newu fi de mu ne ko mënoon ngaa teel a wax dégg nga wax ji fekk joxe na lépp la ko Seydina Ousmane dal di joxoon de mu julli timis ba pare nag gannaaw bu mu jëlee gée nag ba pare mu ëlbatiku jublu penku di ñaanal Seydina Ousmane ba set loolu tabe moo ko may loolu de kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabale woo géejëb tabale woon boo xamante ne ay duusam comme wurus bu sell gis nga wurus nu mu sellee nu mu rafetee nu mu taaroo nu mu amee alal nu mu nekkee alal boo xam ne képp ko xam ne am nga wurus rek mooy am nga alal de noonu la yonent bi meloon ci tabe rek ni wurus seeree noonu la yonent bi meloon de ci tabe rek mu ne yéemal ak tedd nga am nag ci ki nga xamante ne moo dajale mboolem jikko yuñ sant yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko bu tedd la amee woon jikko joo xamante ne jikko sang la moo tax Alxuraan mu ne ko innaka la'alaa xuluqin aziim de bàyyi mu ne kooku nag doo ko xamut samtul maali mooy jantab kawe wa balha mu ne na nga bàyyi as-samsu jant muhribatun bàyyi aji so wa taaha te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam lay saloo déet di ko ñeel xarbun so fala tahami bul gëlëm de bàyyi mu ne yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy jantab kawe kon nag bàyyil jant bi so ndax moom jant la boo xamante ne du so rek dégg nga day kawe rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom jant la waaye melut ni jant bii nga xamante ne dafay sode moom jant la boo xam ne du sode loolu la Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani wax de ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam kon dañuy yemale fii waxtaan bi ndax xasida fi dafa gudd du subaa du ñëwee ñu jëlaat beneen pàcc de allahumma salli ala sayyidina muhammadin faati lima liqawal qaatib lima sabaqana siraatika mustaqim wa ala alihi qadri miqdaari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin